kii ñu ngi leen di am mbégte bu baax mu nekkoon seen revue de presse nekk dañoo yeewoo daanaka démb ñooy ci defee di jaale Sénégal yëpp ñaan ñoo faat ci accident yàlla yërëm leen ñi xam ne am blessé yàlla te tam bi jaaxi na bi ñi nga xam ne ñoo faat mbokk yi mooy muñ ndax lépp lu amee nag natt bu amee rek dañ jël xel yi yàlla dafa neex moo ko bëggee woon noonu alhamdulilah te musu def jé kon mu def jéyee rek amaana yàlla moo ko bëggee noonu waaye comme da xam ne muy jël ak wàllu permis visite technique yëpp rek ci tali bi bu ñëwee duñ ko ñooñu tamit duñu xool ni oto bi si normal duñu xool ni si duñu xool ni visite technique bi normal na normalul ñooñu na ci état wax bu baax parce que ñooñu tamit am nañ ci responsabilité parce que ñun ñii di dugg si oto yi di voyage yëpp da ngay gis ku nekk si tali bi arrêté benn oto duñ koy laaj sampal te dem wala ñëwal waaw chauffeur ba sax du wàcc du agsi sax chauffeur bi oto bi day droit rek emprunté bi wàcc emprunté bu wàccee rek day daw joxe sax yooyu yëpp yu ñu war a rectifier la yëpp bokk am na ay ku si nekk nag c'est responsable la rek boo bàyyi chauffeur yi day wax ñu gën a xoolaat li ñuy def rek gën a bàyyiwaat seen xel bu baax parce que tamit dañu waxante dëgg accident moom bu demee ba chauffeur dees war ñu koo jiñ chauffeur parce que chauffeur bi bu ko tayoon du dee ci accident bi waaw te chauffeur tamit du def accident di ko tay waaye tamit amaana ñoom nekk kon lu njëkk lu am rek si ñoom lañ njëkk bu bàyyi ndax accident ak ay oto mu di métti na trop mu nekk tiis bu méttee métti Sénégal maa jàll sa bopp si di wax ni yàlla na fi géej yàlla bu mu fi amati bi jaahi nabi sallallahu alayhi wa sallam yàlla na yàlla ñërëm ñëpp taxaare ji leen àjjana mu nekkoon seen taxaw seetlu jërë ngeen jëf